ndax mu saatu ak mooy xam ne moo gëm ne nuur googu ci asmaa yi lay bokk ci asmaa yi lay bokk loolu mooy gën a lënk waaw waaye nuur la sax fayal nit tur yàlla yi ci aay yi waaw li ngeen mooy mu nawwiru sama mooy leeral asmaan ak suuf ndax yéen tamit sax bu ñu demee ci rañaan bi ñu ko laaj nag gis yàlla dañu ak leer moo koy gis alquran yufassiru ba'dahu ba'd yàlla mooy nuuru samaawaati wal ard yàlla yéen tamit nee na xijaab yi nëbb kanamam gi ba mu agsi ci kaw suuf bu ñu ñëwoon benn suuf si lakk suuf si lakk jibril ci boppam daa dem mu yàgg mu ko maa ngi yem fii maa ngi dëpp ma demaatee lakk xool ko mel laafam mi rek maam bu ko dëppee fii maanaam suuf bi maanaam daa yooyu bi raw malaaka malaayika doomu aadama dafay raw de doomu aadama dafay raw de parce que ñoom ñàkk pexe jàmm cagal ñaw ci nag moom yàlla leen benn bànneex pare ñu góorgóorlu ba bànneex xanaa moom bari malaaka yi am ci kaw suuf ñu di ko gis am ñoo xam ñu ngi malaaka bare comme ñu demoon kii rek Hanza la rek Hanza la yéen doon doxee xasiru malaayika saxaaba yi ni ko taxee doxee mu malaaka yi lay bañ a dëgg loolu sax li gën a garaaw xasiru malaayika lañ ko tuddee bi mu faatoo ci guerre ba day fekk bu koy xëpp ak ndox malaayika doon ko sang malaayika sang kooku moo taxee sëñ bi yéen daa woo waa këram leen lu xew ci kii maa gis malaaka yi di ko sang may leen junni dama xam ne jëriñu lu bari waaye kon ma maye ko fii jëriñu lu bari kay am ci waaw yi ci kasay bi insha allah nii boobu nga caa yi ñu amul lu bismillah alxuraan rek ku koy jàng ba pare maam di ko seetal sax ngay jékki-jékki fees dell xam-xam boo lekkul rek nga bàyyi lekk dañuy fay dañuy lekk ndeysaan mais bi ñuy xale yaayam dafa dégg yaayam ak bàyyi ñu koy jëw naan Muhammad Abdul Aziz dafa mën ñu def ak moom fu mu jëlee liggéey bu màggee ndax gumba bi ñu teelee gumba nii boo lekkul teel doo ko yëg ci kaw sax dañ koy lekk waa nga bàyyi mooy di jël umma bi miracle am na tay imam Bukhari ñu ko lay yow ñu koy daal gumba woon léegi gën a garaaw kay yaayam daa ko bu guddi mu gént Seydina Ibrahim ni ko sa doom ji mu ñaani aar ni ko doom ji delloo naa ab gisam hadihi alam nekki basara dañu amee 11 ans la ma ko alxuraan ci 11 ans la ko moom bay indi waaye qu'est-ce que suñu tuddee waaw xam nga gën a garaaw Ibn Sina qu'est-ce que suñu xamit kess est-ce que gars yi xamuñ ko de wali la woon dafa gis yante mu ko doo wér wali la woon ndeysaan allahumma aqbir ruuhi wa ana sajid allahumma aqbir ruuhi dafa ne allahumma aqbir ruuhi wa ana sajid mi faat noonu la def mi faat doon sujud da ko ñaanoon yàlla Ibn Sina nga xam ne ki téeréem boobu mu defoon ci wàllu médecine France 1918 jàngale seen fanaw yooyu Ibn Sina kon man dama ci am problème seen fanaw yooyu man damaa jàppoon ne moom damay ay suxtaal ak Platon soriwu leen nag dégg ñoom avant islam la yoon soriwu leen Ibn Sina Ibn Sina ci islam judd de Ibn Sina bi man dama ci juumoon dafa garaaw rek dafa garaaw rek Ibn Sina xanaa jamono Ibn Rushd dund kon waaw mook Farabi mook Farabi ñoo soriante wuñ donc ñooñu yàgg ay Socrate ay Platon ak ay Aristote loolu ñu yàgg avant l'islam la woon Ibn Sina 1918 ñu sanawiyat français moom lañ doon jàng comme xaral ci wàllu médecine waaw xool li nit ki ni mu yéegee bu ñu ko kaataa comme ni mu ko jëmee affaire fii lay dem ni mu ko yéegee sër bu may dem ba pare waaw waaye soog wàcc xam nga der bi nga tudd te der bi dara fi mu der bi nii ci kaw am der la rek waaye der bi daa am ne ci biir mooy lii termination laal yi mooy yu sew sewaan yi nga xam ne ñoo ne ci biir waaw ñun ñooy jël information boobu ñooy jàmm waa ji piso bi jaar la ko ni mu dem fi muy jaar ak xool ni mu jaaree bu ñëwee ba ci kii interprété ko bu fekkee ab wokk la mu xam ko ne wokk la mu ne ko ab wokk la bu neex la bu dee bu metti la mu ne ko bu metti la da koy bu ko defee moom du am fii de day defaat ñaar ba ci moom bii nag daa doon. te loolu yëpp ci ay secondes la. mënul seconde sax. ci lay condition la mënul seconde sax. bu dee dañuy wokk mu condition la. loolu nag ci gën kon fay ko. moo tax waa der bi nii xam nga der bi yàqu. innama amruhu mooy gannaaw der bi moo yàqu. innama amruhu mooy. dañuy expliqué nii
même booy dox nii sa tànk booy dox nga tànk bi dañ ko waaye jàng nañ ko ci olom julóot la wax ay dé xam nga jàng nañ ko ci olom sa ibtidaay bi ci jàng booy dox ni sa tànk boo yëkkati fa war a teg mais am na leen lu gën a li nga wax loolu lépp ci xel mi la dëgg diggante bi nga xaar bi toog xaar Amérique xaar mooy mbedd ya loolu sa cerveau liggéey na ci ay seconde lan moo tax ma waxee nga xam ne man parce que cerveau dafa reconnaître moo def dafa reconnaître loolu loolu virus la virus la voilà tey nii bu dee ci technologie virus la voilà tey nii su ma